maa ngi leen nuyu baax di la ziar baax di nuyu sama sëriñ Abou Mbacke bu simple di leen nuyu yéen ñu baax ndax ñun moom bis bi nga xamante ni dañuy sant Sëriñ Abdou Lahad bi mooy 10e édition ñu di ko sant te wu dëgg yàlla commencé wuñ ko nii ci ay ndox lañ ko commencé woon joxe ay sase ndox joxe boisson joxe ay mbaxal ba yàlla tey bis bi toll fii waaw moo la war a xam ne kon Sëriñ Abdou Lahad ay mbiram du lu ndaw waaw. waaw ren mooy 10e édition nag fukki at ci ren ba nga ko dalee def ak léegi. bis bi yëg nga ci ak yokkute ak njàpp doon na Cheikh Abdou Lahad. waaw bis moom yëg naa ci ak yokkute bu baax ndax ren koñ bi tey kër yi fi nekk yëpp gars yi dañu ko daal ba mu fees dell barke si ba tey nit ñi sax amuñu fuñ toog waaw nit ñi amuñu fuñ toog waaw. waaw cant moom li ko sax mooy ñu tuddee ma Sëriñ Abdou Lahad aw ci moom ak cofeel loolu moo ko war ndax nit ki moom dañ na turandoo da nga gis moom juróom-ñaari jikko waaw xañ na zaahir nañ trop waaye nag moom Sëriñ Abdou Lahad dafa doon foo xamante ni dafa doon ci lu sori si ñun te ren li ma ci gën a neex mooy génn kilifa goo xamante ni mooy garde moo nekk barab Sëriñ Abdou Lahad di ko garde damaa ñëw mu yëkkat xaalis bari jox ma boole soog fi kilifa kale café gu mokk ne maa ko def si addee Sëriñ Abdou Lahad ci bis bi loolu moom daa doon lu ma marqué ci ren barke Sëriñ Tuubaa waaw. yan kàddu cant nga leen a jagleel bu ko defee ñu daal di tàggoo ndax waaw moom daal comme ni nga wax rek maa ngi sant waa koñ bi yëpp di leen ñaanal yéen it di ñaan képp ku leen gis ak képp ku ma seetaan na nga abonné ndax ay xale lañ yoo xamante ni liggéey Serigne Touba rek moo leen tax a jóg te tey du leen neexoon ngeen defi leneen waaye kere seen site da ci liggéey Serigne Touba loolu am solo la man koor gi yëpp naafile yëpp seen laa ko seetaane kon nag maa ngi sàkku na ci gaa yëpp abonné te képp ku ma gis nga partagé ko te abonné ci bu baax a baax te xam ne incha allah rabbi man ak ñoom rek ñooy ànd lépp waaw. la baax xanaa kàddu tàggu. waaw kay kon maa ngi nuyu ñëpp di leen jaare di nuyu ñi jàpp ci bis yëpp maa ngi leen nuyu di ñaanal sama sëriñ Abou Mbacke mu yàgg lool di leen ñaan yéen waa kuréel bi parce que bu dëgg yàlla ba léegi mu leen woowee da ngeen bàyyi seen yëpp ngeen ñëw loolu rek dafa doon loo xam ne dafa sedd sama xol barke Sëriñ Tuubaa